assalamu alaykum mbokk yi téla altiné ñaar fukk fan ci muharram muy wéru tam xarit di wér wi ñëk ci atum jooni ak ñent témir ak ñen fukk ak juroom ci gadda yoonte bi sallallahu alayhi wa sallam depp juroom ñaari fan ci wér ci atum ñaari jooni ak ñaar fukk ñet ñaar fukk fan bokul ci lim yi fatte lim bu rafet la konté ci altiné ji rafet na li ci gëna taamu mom altiné moy ko ci watu wala ko ci dalo altiné ju nekk sunna la ci ko ko man mo wor ko ñaanu bis bi yow yalla muy burub jibril ak mikail tay burub israfil ma ngi lay ñaan nga mussal ma ci tangoro sawara ak mbugulum bammel allahumma rabb jabra'il wa mikail wa rabb israfil a'udhu bika min harri an-nar wa min 'adhab al-qabr allahumma rabb jabra'il wa mikail wa rabb israfil a'udhu bika min harri an-nar wa min 'adhab al-qabr hadith bisbi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neena ku julli ngir yalla ñan fukki fan ci mbolo mo xamne dana dab kabar bu ñeek ba des nako bindal ñaari dantalu des nako bindal dantalu ci sawara ak dantalu ci nafiq hadith bi at-tirmidhi netali nako qala rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man salla lillahi 40 yawman fi jama'atin yujriku at-takbiratal ula kutibat lahu bara'atan bara'atun minan nar wa bara'atun minan nifaq rawahu at-tirmidhi waqtu julli suba waqtu na tabbi 5:38 juromi waqtu tegal famere simi ak jurom ñet tisbar 13h40 ben waqtu wu tegal ñen fukki simili takusan 16h40 ñen waxtu yi tegal ñen fukki simili timis 19h35 juroom ñaar waxtu yi tegal fanweri simili ak juroom ge 20h46 juroom ñetti waxtu yi tegal ñen fukki simili ak juroom ben loolu moy waxtu julli ci Touba ak liko wër bu fekke ne ko Touba soko fete penku ñaar fukka juroom ñaari kilometre dina wañi ben simili soko fete sowu ñaar fukka juroom ñaari kilometre dina yokal ben simili soko fete gannaar wala salum téméri kilometre dina yokal ben simili jant bi dana 5 6h53 juroom ben waxtu yi tegal juroom fukki simili ak ñet diso 19h31 juroom ñaari waxtu yi tegal fanweri simili ak ben yalla nangul te nangul len amin.